ak at mu bees mi nag ci diaspora bi dafa am yenn approche yu bees yu ñu war a adressé 2021 bi dañuy def diaspora express leneen la ñuy wax nekk ci yeneen mentalité yoo xamante ne ni daf ñuy gën a jëmale kanam nekk ci yeneen comportement yoo xam ne daf ñuy gën a jëmale kanam parce que 2021 bi dañ koy engagé mu nekk atum jàmm atu xéewal atu bànneex waaw yi nga xamante ne nag mën nañ koo def bari na bi ko njëkkee mooy ñànkat ak moom di ko tey loolu perte de temps la yaakaar naa ne loolu ñëpp d'accord nañ ci waaw ñànkat ak express ampagaay àggugo loolu la ñuy def kenn dootu fi nekk perte suñu temps di fi taxaw di tey ak def non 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 di baxal di xaar ndox mi ñor non ak loo mën ci yor loo xamante ne daal appareil électroménager booy toggee bu mu ci mënti nekk ak cin ñànkat ak express waaw gaaw américains yi ñoo ko wax ñoom ñoo ne time is money waaw dañ koy appliquer ci lépp beneen bi si topp nag di jël koppari di pasaree di jox waa Sénégal ñuy sañse di statut boobu war nañ ko bàyyi waaw parce que li fi xewoon daaw ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët te sax jógee ku fi li fi nekk moo fi nekk ba tey ci 2020 bi jeex na mais li nga xamante ne nii noonu la mettee woon dëgg la ay changement ngi am ñoo ngi jublu ci beneen at mais li fi nekkoon na ngi fi ba tey donc jot na léegi ñu commencé di def priorité yi farata yi maanaam fi mu war a nekk raisonnable raisonné économiser ku doon yàq nga bàyyi ko mbaa nga wàññi ko ku doon engagé wu ci yenn yi nga xamante ne ni jëmalewul dara kanam lu dul dañ maa ndeyale yónnee ma 100 000 150 000 yooyu dafa war a jeex dañ ko war a bàyyi mu nekk nii rek jam ci 2020 mu jeex 2021 bi mu nekk beneen bët bu ñuy xoolee parce que instant bi képp ku bàyyi ay mbokk yoo doon jàppale gis nañ ne atum ren taroon na metti woon na du ñëpp mais am na ci ñoo xam ne xëy na kenn tegul leen ay fitna ñi ñu bàyyi ginnaaw doylu xëy na dinañ am lu ñu soutenir seen bopp ba buñ bàyyi woon seen liggéey ci at mi wala ñu wàññi leen fi ñu nekkoon ñu mënoon a soutenir seen bopp jàppale seen bopp am yu bari yu ñuy bàyyi benn nit nekk ci kër gi di def lépp loolu tam dañ koy bàyyi nekkandoo di jàppandoo di xàccandoo di dóorandoo bu kiy defee fii kiy def fële ambiance harmonie am ndax ku liggéeyiwul woon toog nga gis ki daan toog ci kër gi li muy daj te surtout xam naa li mu doon daj sax jamono joojoo ëpp ndax ki doon liggéeyatul dina am stress boo xamante ne nii dina méttee mais harmonie bi nañuy harmoniser c'est déjà stressant nekk ci diaspora bi nekk bitim réew metti na metti goo xamante ne nii munoo ñëw ci kër gi metti nga nekk ci liggéeykat ba nga koy indaale waale ci biir kër gi harmonie nañ def harmonie ci biir kër yi raisonnable ci li nga xamante ne nii moom la ñuy jàppalee doomu aadama yi am na ñoo xamante ne nii duñu soxla liñ leen di yónnee ci yenn yi ñu ko laajee xam nga doy na waar yéeme na ne la damaa am problème bu urgent boo ci jàpp rek du baax dara du sotti nga jëw xut xamuñ sax nan nga def ba am li ngay am nga yónnee leen ko benn ñu xeeb ko ñaareel ba nga toog jekki ñu di dugal statut sañse def ay cheveux naturels gudd def sañse yu baax ñëw toog yooyu war nañ ko bàyyi loolu moom ñi koy def ak ñi leen koy defal yépp dañ ko war a bàyyi parce que ñu gën a yellool loolu ñu ngi fi ñu ko gën a soxla ñu ngi fi amaana sax du ñu ñëw di ko ñaan wala di ko wax di xam ci lan la ñuy investir ak ci lan la ñuy dugal yoo xamante ne ni ñoo ko yelloo am na ñoo xamante ne nag dinañ ne sag la seen sag la loolu lañ bëgg a def ça se comprend mais en tout cas ñu gën a raisonnable donc harmonie bi ci biir kër yi ak raison garder ci ni nga xamante ne ni moom la ñuy dépenser loolu moom war nañ ko jéem a fexeel suñu bopp ci atum ren
ak ñànkatang bi nga xamante ne moom la ñuy tey ñu bàyyi ko ñànkatang express tout express dañuy wax développer ay astuces yoo xamante ne nii doo wàcc nekk ci wàññi de 18h à 22h gaawal affaire yi xooyal fataay di ko dër moom ku koy def nga nekk ci bitim réew nga xamante ne temps bi 8h du matin day jot nga tourner minuit jot yooyu xewi na te nga xamante ne ni pat prêt à consommer yi prêt à usage yi ñu ngi fi da ngay ñëw rek booy dugg ci fuur nga fuur booy lakk nga lakk waaw yooyu tamit dañ koy bàyyi xoolal ci yeneen astuce lañuy dox waa ci at mu bees mi yeneen mentalité positivité entourage yi ñu xoolaat ko sekk ko ndax nit boo demee bitim réew dangaa wuti ndax nu mu mënti demee fii étudiant beeg commerçant beeg kii dawal taxi yéen ñëpp a wut si dara ki wut si xam-xam xam-xam boobu bëgg na ëllëg mu jariñ ko dara ñëpp ñoo wut si lu gën nga amaat koom-koom boo xam ne dina la mën a jàppale ci sa bopp wut dërëm bu la lew ci loolu dong lay mucc ak nu mu mënti demee nga def ko ci yoon bu lew kon bu ñu xoolee loolu dinañ gis ne sa entourage dafa am rôle bu mu ciy joué nañu bàyyi yi nga xamante ne nii da lay delloo ginnaaw mu ngi mel ne bato ak encre ak kiy joow dafa am àndandoo yoo xam ne da ngeen di nekk ci bato bi ñuy joow am ñeneen ñoo xam ne da ngeen di nekk ci bato bi ñuy sànni encre ngeen ne ci lëndëm gi di jooy jekk-jekk bato bi ne kët taxaw ñu lay xëcc di la delloo xam nga donc da ngay wut àndandoo yoo xam ne da ngay joow fii ñu joow fee ngeen ànd ngeen am fu ngeen jëm yooyu tamit dafay yokk ci sa dal dafay yokk ci sa jàmm dalay wàññil fitna di la indil tawféex donc yooyu yëpp nga di ko seet muy sa harmonie sa biir kër raison garder sa digganteeg waa Sénégal ak sa digganteeg say mbokk nga xam li nga xamante ne ni bu ci nekk da ngay segg xool yi nga xamante ne ni ñoo lay jéem a suqali parce que tamit li fi xew ci jamono ji nga xamante ne ni ñu bëri ñàkk nañ seen liggéey am na ci ñu bëri moom war nañoo xuppi seen bët xool ñi nga xamante ne ni ñoom jàppale nañ leen surtout moralement xam nga toog liggéey woo jékki-jékki kenn woowatu la kenn toppatootu la loolu am na fi ñu bëri ñaxtu nañ ko muy ci continent yépp mais li la war continuer di ko def mais ak benn raison garder boo xamante ne ni moom ngay appliquer cette fois-ci parce que kat ñëwoo leen fii pour toog fi te kenn du réaliser dara parce que ñëwoo leen pour vacances donc da ngay dund loolu dund bi ngay dund da ngay soxla bu lu mel ni li fi amoon amee nga am benn fonds d'urgence bu la mën a jàppale nga xam ne di nga mën a taxawu sa bopp yore sa bopp au moins de 6 à 9 mois nga jéem koo def wa ilaa bu fekkente ne nit koo xamante ne la bu lu mel ni amoon mën naa bàyyi léppam nekk teggi dem toog Sénégal xaar ba lépp tanewaat mu ñëwaat baax na mais daal di sóoraale ëllëg dafa baax surtout ku jaboot parce que xam nga ne sa njaboot ci yow lañ dépendre maanaam lu ci mel ne sa soxna sa borom kër say doom ñooñu nga xam ne dañoo sës rëkk ci yow ñoom amuñ fenn fu ñu dem xam nga am na koo xam ne mën naa yëkkati téléphone am teg la problème ne la damaa soxla 50 000 tey woo sa beneen moroom ne ko damaa soxla 25 000 woo sa beneen moroom waxaat ko 100 000 dajale ba am li mu am ak moom ñi nga xamante ne moom responsabilité ñooñ lañ ñu koy defal liñ ko war a defal loolu sa doom amu ko sa jabar amu ko sa jëkkër amu ko parce que yéen ñooñu yéen a mën a jàppalante ci seen biir donc yooyu yëpp ñu boole ko daal def ci réflexion xalaataat nan la ñuy taxawee ci période bu bees bii di ñëw li fi nekkoon nag xëy na du fi gaaw a jóge waaye lim fi jot a def mën naa wàññeeku parce que boo naree soppeeku wala boo naree soppi dara gën a suqali sa bopp day tàmmalee ci yow sama bopp ma la gënal du bañ naa la bu ma juumul tubaab bi naan ko
charité bien ordonnée commence par soi-même kon nag nit ki boo nekkee soutien financier soutien moral ci doomu aadama dangaa war a defar sa bopp ba nga am capacité boobu gën koo mën a taxaw donc di ñaan at bu bees di nekk atu naataange atu tawféex atu bànneex atu jàmm lépp lu waay doon njort ci 2020 bi te jotu ko mu jot ko ci 2021 bi mu nekk lu gën ci moom mu nekk surtout atu moins de stress yi nga xamante ne dañuy teg stress yëpp nañ ko jël tegee ko gën a segg xool aussi àndandoo yi entourage yi loolu lu ama am importance la parce que social bi ni mu ñuy affecté mu ngi ñuy dabe ci diaspora bi parce que diaspora bi beneen mentalité lañ doon am ci yenn futilité yi ñu daan dund Sénégal bu dee suñu culture ak suñu coutume dañ koy adopté fépp lañ koy yóbbu mais am na yenn futilité yu am Sénégal dinañ ci gën a dugg fi yàq lu tuuti mais ñu ngi koy commencé di ko adopté ci diaspora bi bëgg koo wékk ci ne dañoo jël suñu coutume yóbbaale ko déedéet dafa am coutume yoo xamante ne ñun sax même Sénégal dañ ko war a bàyyi ginnaaw parce que boo koy seet amul njëriñ coutume yoo xam ne moom ci yàq la gën a jege ka defar coutume lañ tuddee kenn xamul sax xam coutume la wala jamono moo dox ba dem nuy ànd ak moom mais exemple yooyu ñu daan am nga xamante ne nii dañoo amoon benn sensu responsabilité boobu war nañ ci gën a jàpp wàññi surtout yàq bi ndax yàq bi am na lu bari lu mu jot a yàq bu fi toog jékki-jékki liggéey woo xalaat ne waa sama $20,000 yi ma jël def ko ci xew keroog ba loolu buñ la jëloon ne la toogal liggéeyoo wala dangay xaar fii yëkk weer ngay doog a liggéey mënoon naa suqali lu baree bari waxantuma laa sax ni mënoon a réaliser avant loolu waaye loolu beneen discussion la mais daal nañu bàyyi xel ne sérénité la ñuy wax ci at mu bees mi calme wàññi stress def jàmm ak tawféex ak nu mu mënti demee sa jàmm yow yaa ko mën a defal sa bopp mënul dépendre ci kenn donc toog analyser waat yépp yu négatif woon ci 2020 bi sànni ko bu dem train express bi nga xam ne moo jëm ci positif nga dugg ci accéléré ànd ak moom yàlla na 2021 du moins nekk at mi nga xamante ne nii mooy gën 2020 gën at yi ko jiitu yépp yàlla defal ñu jàmm